asalaamualeykum mbokk yi nu ngi leen di nuyu te di leen nemmiku bu baax a baax. bu ko defee tey nu dikkaat ak ay leeral lu jëm ci làkk wolof. rafle ak koddaay. rafle mooy ñàkk a yiiru, moo xam jëmm la wala sax ay wax ñu ñàkk ko sàng. kon baatu koddaay it mooy ñu yiir mbaa ma ne ñu sàng mbir. kon diggante rafle ak koddaay dafa am ba tey lu mel noonu ci baati wolof yi, am ci wolof yi ñenn ñi bu ñuy wax dañuy sàng baat yi, am ñooñ dañ koy bàyyi mu rafle. tey nag ci loolu lañu bëgg a dikk. bu ko defee kon ci wolof dafa am waat yu ñu wodd ak waat yu rafle. bu ko defee damay tàmbalee ci limtu benn jox la ci ay niral. ma indi fa ñaari baat muy oote, woote. am na ñoo xam ne dañuy wax dinaa la oo, am na ñoo xam ne dañuy wax dinaa la woo. ki wax dinaa la oo wala mu jëfandikoo baatu oote, baat bi woddu ko, da ko wax noonu rekk ci ab reenam. ki wax woo dafa jël ab wë dolli ci wodde ko baat bi muy woote. léegi nag dafa am ñoñ dañuy wodd, am na ñooñ duñu wodd. ñii di wax oote, ñii di wax woote. limtu ñaar aajar, am na ñuy wax xaajar. mooy nga leeral nit ki mbir ya, mooy diwkat daa aajar mbir ma ba mu leer, maanaam yëgle. limtu ñett yaa ngi fay fekk ëw, baatub ëw niki wuude bi li muy def, jël téere bi di ko ëw. waaye it ñu yokk ci ab kë muy ak këw, ba tey day jëm ci li wuude bi doon def rekk, li mu def ba noppi, loolu ak këw la. limtu ñeent yaa ngi fa fekk baatu eewu. am na ñoo xam ne diw de eewu na, maanaam ca nelaw yam doon nelaw, wala eewoogul. waaye buñ ci yokkee ab yë muy yeewu, xam nga di nga dégg ci nit ñi ñooñ noonu la ñuy waxee. am ci ñooñ dañ ci yokk ab yë. bu ko defee nag boo xamul li da ngay defee ne wolof yi bokkuñu, fekk kii day wodd baat bi, kii du ko wodd rek. loolu nga jàpp ne wolofu nàngam ak wolofu nàngam, fekk wolof yi benn rek la. nit ki nag moo dul xam li ko waral. mi ngi mel ni rek boo waxoon école am ko wax l'école, am ko xam daa jékki-jékki rek ni école am ko ni l'école. bu ko defee it ni mu dikkee fii rek noonu la dikkee ci baat yu bare bari. xëy na dañu cee jukki yi rek ngir nga nàndu li nu bëgg a wax. gis nga noo ngi jot a woddee wë ak xë ak looy wii di kë ak yë, waaye des na yeneen looy yoo xam ne mën nañoo wodd. na nga jàpp ni kon dafa am ci nit ñi ñoo xam ni bu ñuy wax duñu wodd waat yi. ba tey mu am ci nit ñi ñuy wodd waat yi. looloo tax ngay dégg ci ñenn ñi wuute ay waxiin. bu ko defee nga jàpp ne wolof dafa wuute, te fekk looloo ko waral. ba tey ci wolof daf cee am ñu ciy waxe waxiin wu diis, am ci ñoñ seeni waxiin dafa woyof. waaye nag loolu déet ñu di ko topp ci mbind. ci niral
am na ñooñ seen baat dafa xëdd, am ñooñ ñoom dañoo leeb, am ñooñ dañoo nos, am ñooñ dañoo bar, am ñooñ dañoo dër, am na ñooñ dañoo yeex. noonu la amee it gox yooyu boo demee nañuy waxe day diis lool, am ci ñooñ dañ koy woyofal. waaye bu boobaa nag yooyu yëpp kenn du ko topp ci mbind. deesul wax waa Bawol dañuy diisal, waa Saalum dañuy diisal wala dañuy woyofal, waa Kajoor dañuy diisal wala dañuy woyofal, nga topp nag na waa fee di waxe na waa fee di waxe déedéet. mbind moom demewul noona. wax nag dina maye yu bare bari. bu ko defee kon jërë ngeen jëf, sëñ Kocc moo nekkoon ci mbind meek kàddu gee xarala gi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.